wax ni addiya daf koy jëriñ. moom Sëriñ Tuubaa. waaw. yooyu yan la. bi ci njëkk dafa wax ni tajusubul muriidu ila saada day xëcc taalibe bi di ko jëmee ci texe. mu addiya. waaw bi ci des mu ne ko waxoon loolu maqaamaat day yéegal maqaama yi. mu addiya da ngay fekk ku suufe ñu yéegal la. muy jël yëkkatal teg la ci kaw. nga ne doom mun na wax kasatul maal day bari alal te tax alal day ñëw mu bari. mu addiya. addiya dafa def loolu. nga ne doom mun la wax du xool janna bi xëy na xisaab day tax nga dugg àjjana te kenn du la xisaab di la réglé di la pees naan yaa defoon nii dee mais addiya day tax loolu. nga ne moom doom mu ne déedéet wa an laa yaraa fitnatul xam nee na mbugalum bàmmeel ak fitna jafe am. addiya day tax doo jàmm di ko gis. te loolu bi ko waxee mooy wayan ju xanel akkali ak akkali duut day tax sax yi lekk nit ci bàmmeel addiya day tax ay sax yi ci bàmmeel du ñu lekk. di màgga. nga ne waaw mën na addiya day fekk koo xam ne fanam daa waroon a gàtt mu xëcc ko yokk. waaw suñ bee ko fa def. waaw lu boo tuulee xam nga. lu wax dëgg la. nga ne que moom doom moom déedéet day fekk koo xam ne ñëpp dañ koo bañ mu fexe ba nit ñi bëgg ba mahabbatu naas addiya dafa def loolu. nga ne waaw man da ngay fekk koo xam ni kenn nawloo ko sab xol axraan nga xam ni kenn nawloo ko ñëpp mi ci ginnaaw ñëpp jox addiya tax mu xëy ne ci kanamu ñëpp. laa ilaaha illallaah. ñi nga xam ne nag ñooy munkar ak nakir nga xam ne ñoo gën a. ñoom la ñëpp di ragal. koo gis muy tëdd guddi jàng sootu mu koo gis mi ngi kii ngir bañ leen a gis. sëñ bi neen day tax jox addiya day tax malaaka yi ñaari ñooy doo leen gis. jox addiya. waaw. kon bi ci des mooy nga xam ni siraat bi nga xam ne ñëpp moom lañ tiit ñu naan dafa sew ni cónkóor dafa naan cónkóoru fas dafa nangam neen day tax boo koy jéggi day mel ak melax. waaw te jàpp naa ne sax addiya yu bari dëgg mën ngaa dem balaa kañ la woon. waaw kañ la dëgg de.